waaw li ñu fi dajale li ñu fi dajale lépp lu fay def aw yiw yàlla fay def aw yiw ku am yéene ji suñ borom barkeel yéene ji ba nga am ci yiw yi di ñaan yàlla ci dëkk bi suñu borom wàcce ci barke dolli ci barke bi fi nekk ndax dëkk moom barke bi ne ndax barke bi rek ko sos alquran rek ko sos nit ñu baax rek fi ne loolu nag yal na yàlla barkeel fu njaboot bi génne barke bi saa ci daw ñëpp ak mag ñëpp ak jigéen ñi ak képp koo xam ne am na yéene ñoo ngi ci dëkk bi di barkeel ci dëkk bi nee na moom nag digganteem ak képp koo àndal mu àndawu jàpp sëñ bi nee na mi ngi lay ñaanal jàpp boobu suñu sëriñ suñu borom suturaal la ci ba dara bañal ci te yàlla suturaal mbooloo bi te mu ne jëf yi ëllëg dañuy wër ci jëfi mbooloo bi la ñuy wër sëriñ bi bañ ne caaboole suñu borom suturaal nit yi ba suñuy jëf benn dara ci bàccaagal fatt lu ñu seet di ko ci dindi te yàlla ànd lii yàlla dimbali nii wala li ñu fi def rek mu doon aw yiw barke suñ Tuubaa yàlla dàqoon seytaane yi ba ab safaan yàlla tegloo na ko barke borom Tuubaa jërëjëf barke bisimilah daal leen ay way juróom daal di ñëw mu yeesal si loola jox ndigal suñu wulaat muy def sant bi mu jox suñu wulaat ndigal ni ko na nga ko saxal ak kooku mën a àndal te aaj ji waajee nit na nga ko faj ngir bis bi ak ndigal bi lii la ko waxoon ci nit bii loolu nag suñu bànkee fet li ba léegi di wax ne Abdou Lahad sëñ bi nee na sëñ Tuubaa bi nga jàpp ba tax ñoom ñu jàpp la boo lu dugg ñu ànd ci ak yow képp koo mu tas sëñ Cheikh nee na ak si wu fi ci saa yi waaye xelam ak baatinam dara jóg fi ndax Abdou Lahad lu mu nekk ci ak moom lu mu génni mu ba loola ndax nee na xam na ne du nekk ci lu ñàkk fayda du nekk ci lu ndigal foogu seeni sëñ Tuubaa lay dox nee na sëñ bi nee na looloo tax mu sawar ci mbiru sëñ Abdou Lahad kon nag bis bii nga xam ne sëñ bi ko joxoon ndigal comme ni mu ko waxee léegi rek umpul kenn kon ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ay waajur lañ ci bàyyi laat ñi nga xam ne ay mag lañ ci ñoom ak ñi dëkkandoo ak ñi daal di bokk bopp ñëpp sëriñ Cheikh nee na mi ngi leen di sant ndax li ñi ngeen def jëmmi bàyyi laat jëmmam ji rek ngeen ko def ndax moom bàyyi laat di def sëñ bi yëmali koog dara sëñ bi moo tax sëñ bi yëmali wut ak bàyyi laat dara moo tax ñi ngeen def jëmmam ji sëñ bi bëgg ci lool te di leen ñaanal yaakaar yi ñu am ci sëriñ Cheikh moom suñu sang yi bu tànkam yi tax mu doxoon ba ñëw fi ndax diir ba ñuy say kër sëñ sang yi bu jëm barkeel sëñ sang yi bu tey di jëfe di kër sëñ bi di bàyyi tereem teewul am na bunt sëriñ Tuubaa waaye dafay jàpp ni képp foofu sëriñ Tuubaa rek sëriñ Tuubaa la jàppe xëytu boobu moo ko dikk sëñ saa yi moo ko may lii mu fi am ba bis ba mu fay ñëw ba sëñ bi di ko boole ni ko boole na la ko bu xaale sëñ Abo seen nii mooy seen si boobu ba léegi xamuñu ko ci lu ñàkk fayda